mbokku téléspectateur téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute duñu taaxir lu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégte leen lépp luñu toxal yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bi la tey nag ñu am une satisfaction totale vraiment et un sentiment vraiment imprévisible parce que daf ñu bett benn ndaanaan boo xamante ne bu nuyoo yéen waa Fatick notamment commune de Thiaroye di ngeen xam kan la on a le plaisir de recevoir sur le plateau de Jama TV bi tey gis ngeen fi ñu génn di leen di wax ne dañ nekk en période ñuy déménager wu tey suñu invité mooy Amady Bara Diouf monsieur Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci sa émission nataalu bés bi. ñu lay fay bu baax. di la nuyu di nuyu seen DG. di leen jaajëfal. di leen wax ne foog naa bi mooy sama ñaari yoon si kër gi. donc di amaat mbégte rek dellusiwaat. di rafet bu baax sama tànk tey. di ñaan émission jàmm. liñ si waxee yàlla na si ñu gisee njëriñ. te mu nekk loo xam ne ni yàlla jublu ñu ko def. voilà te liñ gëm lay doon quoi. excellemment vraiment parlant. du coup li ñu bëgg a xam mooy naka nga gisee climat bi tantôt baisse tantôt mu jóg tantôt mu wàcc ak changement climatique noo ko noté notamment ici à Dakar. waaw dëkk bi nawet lañ nekk xam nga nawet moom. ak réalité am. donc mais gis nañu temps yi moom ndox mi macha allah bëri na. donc mu doon loo xam ne aussi bon peut-être am na ñu moo xam ne leen arrangé. mais bu léegi naan nawet moom ndox moo tax ñu koy wax. waaw des fois aussi mu ànd ak tàngoor. mais lépp rek si temps hivernal la. donc ñu xamee ko noonu rek te xam ne nawet moom. yàggul. ok donc yàlla na doon ndoxu jàmm. ndox mu sedd bi. lépp li ñu si jiw yàlla na ñor ak jàmm. ñu lekk ko si jàmm. te dëkk yu baawaan li ñu béy yu baax. donc nga xam ne réewu taax yeeg Dakar ñëpp. nañ si gis seen bopp. pour gagner plus de temps. dañu bëgg émission bi mu doon loo xamante ni vice versa ma laaj la nga tontu ma. pour ñu gagner temps bi. tey su ma la waxee lan mooy les moments forts de votre période scolaire sa cursus scolaire ah li nga xamante ne mooy sa moment fort ci politique lan la loo xam ne buñ ne sa école rek bi nga commencé CI ba terminal wala bi nga commencé jàng ba ngay bàyyi. ah bi nga commencé politique ba nii lan mooy sa temps fort. waaw bon sama temps fort depuis may jàng ba léegi. bon man nag xam nga man sama dama tàmbalee Dakar fii. maa ngi né à la Médina à l'hôpital Abass Ndao. J'ai fait mes premiers pas aussi. à l'école élémentaire Soumbédioune. Donc jusqu'en classe maintenant de CM1. Bon j'ai fait mon entrée en sixième en classe de CM1. donc nekk na ma lu ma marqué. parce que quand j'étais parti à l'examen à ce moment-là. examen lañ dañ certificat dañ ko doon kii dañ ko doon daaw jàngoon à part ki nekk à part bon je me rappelle quand j'étais revenu à la maison may kii sama mag yi dañ doon lii di reetaan quoi ñu doon wax naan kii moo lañ mën parce que moom CM1 la def examen après bon j'ai fait aussi ma classe de CM2 au village voilà donc parce que après part de retraite en 92 donc nous étions obligés maintenant de retourner au village. Depuis l'autre également, j'ai vu au village. Bon, ça me peut-être beneen période bi. C'est aussi quand je suis venu au village pour comment dire descendre sur la scène politique. ñu ak samay ambition yàlla jàppale ma mu nekk loo xam ne aussi maa ngi koy déroulé. lan mooy moment boo xam ne ci politique dootoo ko mos a fàtte. bon lu ma du mos a fàtte si politique mooy sama campagne 2012. lan moo tax. parce que campagne la boo xam ne non seulement j'ai tenté d'innover. loo xam ne am na ñoo xam ne à Thiaroye ñoom ils leen marqué. parce que j'ai fait une politique purement locale. parce que j'ai fait une pré-campagne boo xam ne j'ai marché. pour comment dire déclarer ma candidature. J'ai pris également les charrettes. Pour entrer dans les villages pour déclarer ma candidature. Comme également j'ai pris des voitures. donc parce que yëpp def naa ko. donc j'ai été diabolisé par certains. J'ai été applaudi également par d'autres. Chaque succès et victoire se cache une lacune tey sa lacune ci politique lan la. sama lacune ci politique tey. yoo xamante ne waaw lacune. peut-être mun naa wax je suis trop ouvert. Vous êtes trop ouvert. Je suis trop ouvert voilà.
je serai ouvert aux autres peut-être mun na ne loolu mooy lacune bi. Et bon je ne vois pas les gens comme des adversaires également quoi. Ma j'ai un objectif. J'ai comment dire une ambition. man ci loolu laa teg sama bët. ok ban atu nga am ci politique ba mu leer na ne boo àndee 10 politiciens dina la leer ne compétence bi mu ngi ci mënte ne ci moom loolu lan la exactement. bon man xewuma kenn. waaw xewuma kenn. te aussi sama c'est-à-dire honneur lay ànd ak nit. ak dignité. waaw loolu moom xam naa ne moom maa ngi sant yàlla bu baax. lan moo la gën a marqué ci sa enfance maanaam loo xamante ne au-delà des études et de la politique loo xamante ne c'est la vie quotidienne comme ni loo xam ne une histoire anecdotique. c'est la vie au village. La vie au village m'a toujours marqué. Quand j'ai quitté la ville pour le village. Et ça m'a toujours marqué. Et bon, je demandais souvent à mon père pourquoi il a préféré le village en ville. N'est-ce pas? Et bon, il y a des détails là. Mais il y a des parce qu'il y a une situation où quand tu es en ville, tu as tendance à gérer des personnes, maintenant, bon, une fois au village, la situation peut changer. Voilà, donc il y a des situations yoo xam ne daf ñu ko wax. moo tax man depuis loolu je préfère rester au village. ok voilà. Est-ce que mos na am moment yoo xamante ne da nga suuxee nit ñëw yëkkati la ci muy ci politique muy ci njàng te fàtte woo ko. waaw loolu am na parce que man mi di wax ak yow nii man j'étais un élève très terrible. waaw j'étais un bon élève mais très terrible mais gaa xamuñ ko woon. même quand j'étais en première S1 au lycée Commando Fendjouf, j'ai eu quelques pépins avec le professeur censeur. J'ai été même exclu de l'école. Mais là, nous ne ko. Voilà, donc j'ai été, comment dire, aidé par mon grand frère, qui est aussi professeur de mathématiques, qui m'a amené à Podor. Et bon, après, qui a fait de moi beaucoup de choses. Voilà. Ce qui fait que depuis lors également, bon, même si je n'avais pas laissé, j'ai fait table d'art à beaucoup de choses. Et je n'ai pas regretté depuis lors également. ok maanaam sa mag suuxe nga mu jàppaleel. Voilà. ok ci politique kan moo la mës a yëkkati loxo ci ñi la mës a jàppale yëpp jàppandalu kan nga gën a bàyyi ci sa xel. bon tu sais man en politique bon d'ailleurs samay parents d'abord. samay parents mosuñ ma bàyyi comme dans les moments forts comme dans les moments difficiles. mosuñ ma bàyyi dañ may jàppale. bon il y a également des amis yoo xam ne ils sont dans le département. comme exemple ñoo xam ne ñoo nekkoon comment c'est bokk classe. xam nga yàlla def aussi ñu yàgg si ay relations yu dëgër. waaw ba léegi mu des. souvent c'est des gens yoo xam ne. on discute de des situations du pays on discute également de celles du département et beaucoup de choses. Bougane Gueye. am na lu leen boole woon Cheikh Alassane Sène am na lu leen boole woon ñooñu ñëpp bi ngay dem si ñoom ñoo la tàllal loxo wala yow yaa fëgg seen bunt. xam nga man wax naa li ma la wax man si ku ma dem ku ne rek d'habitude dafa nekk koo xam ne moom fekk si. waaw man à part ñi ma la wax ni ñi nga xam ne dañu yàgg xamante école moo ñu boole wala leneen moo ñu boole. ñooñu dañuy discuter soit ñoo bokk parti wala soit ñoo bokk seen politique bi. on discute quotidiennement. waaw maintenant le cas de Bougane ñoom ñu ma fekk ci jël ma yóbbu ma rencontré ko ñu waxtaan ñu wax lépp waaw bon après mujjul antu parce que moom il a fait même le tour comment dire département il a sauté Thiaré voilà parce que à un certain moment également bon peut-être le discours bi nga xam ne moom la bëggoon ma tenir ko aux populations man lu ma ko woon parce que je ne pouvais pas tirer sur Macky Sall te man en 2019 ma battre campagne pour Macky Sall. donc mënuma ñëw soxla la commune rek ne damay tirer si moom. te mu nekk koo xam ne ginnaawam lañ nekk. ma ne ko nag boobu loolu moom dina nekk loo xam ne politiquement man mënuma ko. maintenant bu bëggee ñu ànd yaa xam nga politique lu mu war ak lu mu àndal. waaw donc boo si defee la war bu ñu paree on fait une évaluation. n'est-ce pas sérieuse. waaw lu ci war aussi après ñu jëm ko taxaw. voilà maintenant. Cheikh Alassane aussi. la même personne ki nga xam ne moom ma yóbbu woon ci Bougane moom moo dem ci coalition bi nekk moom aussi moo ñëwaat tàllaat ma loxo bon ma ne ko man damay noppaliku parce que j'étais seul dans les élections locales. donc à part samay mbokk man maa doon yor sama bopp. kon instant yi même ma rek ma soufflé. il a insisté ne ma on veut t'investir. bon comme aussi en politique ambition la. te aussi ci laa jóge après bon
wax ma ne ko amul problème. On a discuté sur beaucoup de choses. Après bon mais un mois après. J'ai constaté que il y a problème dans la coalition. ok Parce que c'était deux partis. C'est Alassane Sène même. moom dañ ko defoon président coalition bi rek. mais il y avait deux autres partis yoo xam ne ñooñu ñu moomoon coalition bi. il y avait problème maintenant avec ces présidents de parti là. et Cheikh Alassane Sène. ok après j'ai préféré man aussi. jàpp sama njàmbur. toog bàyyi lañ nekk seen problème après continuer sama liggéey. Olof Njaay moom dafa ne wëñ baa nga jaxee ca mbañjaxaan ba maanaam normalement am nga ay références ñoo xam ne ay say idole lañ tey au milieu rural maanaam ci sa région bi nga dëkk ak au niveau national ak au niveau international est-ce que mën nga ma limal ñett ñoo xamante ne ñii da nga leen teg gët fi ñu teg sa tànk foofu nga bëgg a teg sa tànk. pas tellement teg tànk parce que ñu nekk ak seen jamono mais. man nit ki si xam-xam laa lay jàppee si personnalité laa lay jàppee. waaw donc am na koo xam ne aussi man mënuma ko fàtte parce que étant étudiant bi nekk université am na lu bëri lu ñu def suñu jàngal ñu. muy Aloyse Gorgui Dione. foofu un cas d'exemple national rural wala international. bon rural Aloyse Gorgui Dione il est de Toucar. n'est-ce pas. donc bi nekk université bon je salue de passage mon ami Ibrahima Ngom. c'était son numéro 2. on était dans la même chambre il m'en avait parlé et bon je l'avais rejoint. et il nous a appris la politique locale. n'est-ce pas. donc c'est un vieux boo xam ne il a beaucoup fait comment dire ça pour nous. te loolu aussi moom la ñuy tari fi ñu ne nii. waaw comme ni ñu tari donc nekk na loo xam ne vraiment man lu ma war ay jëfam bon keneen ki aussi c'est une maman boo xam ne aussi elle est au village. te ñu bëri jàppuñ ko bàyyiñ ko xel. muy maman Mbéri Sène. mu nekk une femme très brave. très politique. intelligente. donc man naw ay compétence am. naw léppam. ba lu may def dëkk ba damay ñëw waxtaan ak moom wax ko. utuma nag mu ànd ak man. utuma mu ñàkk ànd ak man. waaw donc expérience am laa soxla lu mu wax lu ne rek. man dinaa xam lu tax mu wax ko nekk lu may jëfee naa ko xam nekk lu may jëfee aussi naa ko xam. mais cette maman boo xam ne aussi man ay biram aussi man marqué na ma quoi. au niveau national président Macky Sall. Macky Sall waaw. mooy ki nga xam ne sa roy au-delà de la politique sa royukaay. royukaay mën nañu wax waaw parce que. personnalité am. donc calmam courage am intelligence am. est-ce que communication am xam nga. lekk nga loo xam ne c'est pas parce que neexul ñu ne parce que nit ki da ngay xool nekk fi moom nga jël ko. waaw dal beeg yooyu yëpp. parce que ba muy ñëw aussi ñëpp gis nañ ni mu ñëwee. waaw yoonu yokkute. la patrie avant le parti. loolu yëpp mu nekk loo xam ne gestion sobre et vertueuse. mu nekk lu askan bi soxla woon. waaw am nañu si nit ñi gis. am nañu si nit ñi ngañ si nit ñi gisul. buñ jégee réew mi kan mooy ki nga xamante ne jàpp nga ne mooy sa référence. buñ jégee réew mi Obama. voilà. ok waaw parce qu'il est parti de nulle part pour être devenu ce qu'il est. zero to hero ni ko gars yi di wax. voilà ok ñu wax ci sa mouvement bi AMAC di mouvement boo xamante ne il est devenu viral et reconnaissant sur les réseaux sociaux tey su ma la nee sa mouvement bi AMAC yow lan nga leen defaral ak yow ndaw ñi fa ne lan lañ la defaral lan la. ndaw ñi fa nekk defañ ma loo xam ne man sama bopp man mënuma leen fàtte ba faw parce que xam nga mouvement AMAC xam nga dëkk bi fu mu ne nii. ñoom politique bu mbaay la politique xaalis la politique leneen la. raar ngay gis nit mu nga am say compétence am melokaan mu nangul la ko. jàppal la ndax loolu. c'est vrai que j'ai connu beaucoup de départ. ñu ma jege sax. waaw ak ñoo xam ne kenn foogu leen mais yàlla man may na ma ba. mosul yàq sama diggante ak ñooñu. waaw donc man politique dama jàpp ne defar la quoi. mu war ma si yab nit war ma see mën a yab. waaw donc te ñi ma nekkal jeunes yooyu noonu jàppale nañ ma parce que élection locale yi. dañoo génne seen xaalis defal seen t-shirt. sama effigie. donc loolu mu nekk lu ma marqué. ñii bàyyi seen jàng seen école. def demande. pour mën a am temps de campagne. ñëw nekk ak man. donc loolu mu nekk lu ma marqué également. waaw donc loolu aussi. maa ngi leen si jaajëfal bu baax. di leen ñaanal yàlla na si yàlla may si nañ ci yokkute. ba lépp luñ si séntu rek. yàlla mën ñu koo def. loolu nekk yow li nga xam ne ñoom moo jóge ci ñoom ñëw ci yow. bu dee am na lu jóge ci yow ñëw ci ñoom. si wàllu bon leen defaral. peut-être am na lu jóge si man ñëw si man côté valeur la. valeur. waaw côté valeur la. parce que côté boobu laa mën a wax ak ñoom.
parce que ci sa vécu sama expérience ak sama xam-xam ma ñëw partager ak ñoom ne leen ne lii la waaw donc côté boobu laa leen mën a jàppale xam nga parce que yéen ñii du jàppale waaw nit ki moom am na yoo xam ne du jàppale waaw yooyu xam ne mën nga ko defal sax sarak wala sama waaw donc ma loolu jàppale ma ko jàppale mais expérience bi nga xam ne dund naa ko si ñoom situation bi ñu nekk dama koy partager ak ñoom voilà est-ce que yomb na ndaw ñi léegi ku ñuy topp dara lañ lay toppee maanaam koo xamante ne financièrement taxaw leen souvent dañuy gis tendance ñoom duñ la sax gëma ñoom buñ demee ba si biir nga gis ne ñoom ay valeur lañ am ci yow est-ce que loolu yomb na nit di la topp mu leer na ne kii vraiment joxoo ko lu tax sax ñu topp nit mais daf la jàpp yàlla tax est-ce que loolu yomb na gis ci ay frustration ñoo xam ne dañuy décourager mais l'exemple patent est là Ousmane Sonko la def gaay toppee waaw Ousmane Sonko la def gaay toppee stalis la donc il y a un exemple patent qui est là c'est des valeurs et des vertus donc ku nekk yaa xam li lay topp si bu mu jaral la waaw donc bëgg naa xam est-ce que am na révélation boo xam ne mosoo ko wax nit loo xam ne nit ñi xamuñ ko ci yow nga mun ñu permettre ñi lay seetaan muy loo xamante ne peut-être bëgg nga ko jox nit ñi muy nouvelle boo xamante ne mosoo ko wax nit mu nekk loo xam ne c'était une chose profondément vraiment secrète ci en matière politique éducative lépp daal d'une manière large bon en matière politique xam nga man naturellement gars yi dañuy wax ne man dama nekk ku làqu quoi man du may damay làqu naturellement loolu la ñuy wax quoi ne man damay làqu du ma wax ni que bon loolu étiquette bu lañ ma jox mais te loolu dëgg la tamit bon mun naa ne peut ñi ma jege xam nañ ne man di partage beaucoup de choses avec ñoom waaw mais xam nga mooy li ma doon expliquer sànq rek mais est-ce que politicien wala dina bëtu non ñoom ñoo gis loolu nëbbatu yow loolu am na déglu ma man maa ngi ñëw ñoom ñoo gis loolu nëbbatu man su ma tëjee je suis au village même si c'est 2 jours naa ko defoo su am dox su soxla may def soxla gis nga depuis presque 15 à 20 jours ici à Dakar te soxla moom indi woon te depuis vacances laa ko woon def mais loolu laa doon bañ kumpa boobu laa doon bañ waaw man à chaque fois je partage même ak rencontre mu mën am nit je partage ça d'abord avec mes militants ne leen lii ak lii dina am mais su ma ñëwee nañ toog ñu waxtaan ok kon mun nañ si gis ne je vous ai posé une bonne question boo xamante ne ñii di wax ne da ngay nëbbatu wala da ngay laqatu à travers cela est-ce que mun nga leen wax loo xamante ni peut-être ku seetaan émission bi nouvelle bu bees lay doon ci moom loo xamante ni peut-être mosuñ ko xam ci yow wala misère boo am ci benn mbir exemple dëgg la man dem naa am naa benn élément boo xam ne mbokkam moom moo woo mu ne ma sëñ bi loo nekkoon loo jàppoon bu ne la góorgóorlu parce que diw ñëw na fii nee na ànd ak yow njëriñ kese la mu ne daa foogoon ne yow da nga sévère da nga dur mais gis na ne yow lu baax rek nga digal nit waaw loolu de nit oo na ma seedeel ma loolu ab nit moo la wax loolu wax ma loolu ne la diw nee na diw nee na diw boobu kan waaw non garaawul non kon kay ça ne valait pas la peine kon nga répondre question jaw tudd mais dama la bëgg a xamal ne rek ne comme ni ñu gars yi di wax dama làqatu waaw léegi man xam naa ne làqatu woo ñàkk làqatu mais ko bu déggee émission bi moom dina xam du pour moom mais pour ñuy wax ne da ngay nëbbatu déggu li ma loo leen di wax ci loolu noonu nit ki dama la ñi ko gëmul kooku nañ toog fenn mu wax ñooñu ne leen man nii maa ko waxoon diw moo ko woon wax ko lii ak lii waaw waxuma ki la ko waxoon kooku noonu waxoon loolu ci yow kan na waaw moom laa lay wax man la jaadu ko lu tax jaadu ko kon nëbbatu bi lu am la ko non du nëbbatu sax xam nga moom mën naa moom bu may wax loolu mun na kii quoi te xam nga politique dafa doy waar te damu nekk dañ nekk si dëkk boo xam ne gars yi dañoo gëm politique tendance dañoo bëri comprendre nga kon am na loo xam ne bu la yàlla mayee ngeen di dundee noonu rek te ngeen si gis seen bopp rek ngeen si avancement rek bàyyil mu wóyagum noonu rek waaw mais li ma la wax ni yow di nga mën a toog sax bu nit ki ne la man mii man la woon ok mooy la politique au Sénégal tey candidat yi Macky Sall def dama bëgg les frustrés ñi nga xamante ne ils n'ont pas du tout d'accord ci kii Macky tànn avant ñu ñëw ci Amadou Ba est-ce que de leur pensée gis nga ne dañoo am raison xam nga politique moom ku nekk sa analyse nga mën a yor mais man gis naa ne man Macky Sall bu tabloon Amadou Ba dañ laaj dan la ko doon tegee premier ministre dégguma bu ko jëlul woon waaw mënuñ na laaj la moo taxoon kon mu jëlul comme premier kon c'était pressenti pour yow bon man waaw
parce que déjà écarté woon na ko benn instant mu ñëwaat yaa ngi gis mu ñëw mu jox ko fonction premier ministre bi aussi amee aussi yenn ministère yu kii yi démission ministère yi jox kenn daw jël yëpp joxaat ko yaa ngi gis ku nekk nag mënoo ko jox premier ministre foog di jox yenn responsabilité léegi nag nga bëgg tànn di jum réew nga koy teggi fële pour jox ko keneen voilà donc noonu na am dik jàkk tuuti si kii boobu noonu quoi waaw Aly Ngouille Ndiaye taxawaayam postulat bi mu yor noo ko gisee Aly Ngouille Ndiaye moom il est sur sa ligne politique waaw parce que en 2019 il a tenté d'être candidat kon ren bu taxee ne moom candidat la waa APR ñu ko ñaññe mu tax mu du nekk candidat en tout cas je vois de lui quelqu'un qui est courageux te nag doomu buur la te man gëm naa ne Sénégal aussi boo moytuwul doomu buur moo koy lijjante kon ça veut dire Aly Ngouille Ndiaye nga yéene mbir Aly Ngouille Ndiaye boo amee taxaw boo ne Aly Ngouille Ndiaye doomu buur la waaw nga ne te doomu buur mooy jël réew non waxuma loolu dama ne dama gëm ne man gëm naa si man dama bokk si gëm ne doomu buur moo mun a régler réew mi laa wax doomu buur moo mën a régler réew mi moo koy mën a régler Aly Ngouille Ndiaye doomu buur la waaw léegi kon ça veut dire moom nga àndal du moom kese moom nga non dam lay non man ñi nga waxul man ñooñu waxuma mais seen wax naa Amadou Ba mais waxoon ne doomu buur la Amadou Ba moo xamal ma ko loolu xamaloo ko muy doomu buur xamal ma ko léegi ki nga xamal doomu buur mun naa dama mu ne nekk moom nga doomu yéene réew mi loolu laa non déggul ma la yéene naa ko Amadou Ba yéene naa ko ñeneen ñëpp waaw parce que képp ku yor kuréel rek Sénégalais nga waaw comme aussi man naa mën a am comme position bopp ok kan mooy sa candidat kan mooy sama candidat bon candidat yi benn candidat yi moo feeñagum waaw muy kan muy Amadou Ba moom nga def sa candidat déet moom moo feeñagum laa non c'est-à-dire man bëgguma ñuy nëbbante quoi non maanaam xam nga dañuy wax nga ne ma politique diw mii mooy sama candidat xam nga dañuy wax politique tey candidat yu wóor tey Amadou Ba kese moo wóoragum non wax ma keneen beneen candidat bu taxaw ne moom candidat non les candidats à la candidature moom laa lay wax ok pour les candidats à la candidature waaw bon ñun xam nga ñu gis dans le Benno waaw donc on reste dans le Benno les candidats à la candidature dans le Benno ñu ngi am nañ suñu soutien n'est-ce pas muy ñu les candidats mooy yaa moo xam te tànn ak les candidats à la candidature candidats yi ànduñu yow mënoo non jël lépp neel àndaguñu non maanaam ànduñu su ma la ko waxee Abdoulaye Daouda Diallo ñëwul xam nga waxuma ne duñ mës a ànd dama la ne ànduñu léegi aventure politique bi mu toll leer na la ne y a des candidats à la candidature je peux te donner un exemple Anta Babacar Ngom candidat à la candidature mais elle n'est pas dans le Benno non déglu ma rek Benno taxul kay ñuy wax politique rek maanaam Benno kay ma ne la man dama la ne je reste dans le Benno waaw léegi dama la ne waaw avec les candidats du Benno Aly Ngouille Ndiaye fan la ne il est dans le Benno léegi moom aventure politique am nan la demee instant yi aventure politique boobu ñeneen il est candidat mais il y a des qui gens oppose à Benno ou pas non pas opposé à Benno parce que déjà on dit que il y a des comment dire cette discussion avec le président non gars yi loolu xam nga gars yi loolu ñoo koy présager quoi ñoom ñooy prévoir loolu mais amagul une discussion qualificative ou officielle buy wone ne Aly Ngouille Ndiaye il est en parfaite entente avec le Benno quoi xam nga amagul moo tax ma ne la kan mooy sa candidat loolu laa bëgg a xam quoi parce que émission lañ nekk nit ñi dañ war a xam comme aussi officiellement aussi Aly Ngouille Ndiaye lui en personne n'a pas déclaré comme quoi que ne il va partir par A ou B aux élections waaw léegi les candidats à la candidature kan mooy si sa candidat les candidats à la candidature kan mooy sama candidat waaw doo ma ne amoo candidat non dama la ne man je les soutiens tous non xam nga politique xam nga dama la parce que ñu bëri toog naa ak ñoom ñu waxtaan comme su ko waa ñu bëri toog naa ak ñoom ñu waxtaan waaw te ñoom xam nañ ne man sama position bu jotee rek man naa ko joxe foofu lëndëm na de non dafa lëndëm parce que man li ma bëggoon li ma gënoon ñëw ci émission bi pour émission bi mën a ubbeeku la ne ma diw mooy sama yaakaar ci candidat xam nga tey yow politique lañ nekk xam nga tey man aw ma droit tey am candidat te tey sama base ba ma am fële ñoom yëguñ ne diway candidat ci kan nga am yaakaar ñi koy yëgee si ay émission xam nga loolu loolu du yoon ok te Sénégal ñu bëri na loolu mooy toj seen politique ok léegi nañ zappé foofu da nga bokkoon ci ay élection municipale maanaam ci mairie de la commune de Thiaré Ndialgui ñaata nga jëlal foofu bon j'étais 10e ñaata candidat 10 candidats kon mun nañu wax ne yaa nekk le dernier quoi dans la commune waaw le dernier en position mais en terme de en terme de représentativité ok depuis le 5e candidat jusqu'au 10e candidat ñoom ñëpp benn conseil la ñu am ok lan mooy li nga xamante ne
jàngee nga ko ci maanaam parce que ci loo dugg di nga am loo ci jànge mais dina am loo xam ne leer na ne fii da nga cee maanaam daal mun nañu wax à genoux quoi lan. bon li ma si jàngee mooy. bon jàngee naa nit ñi aussi ñoom boo leen soxlaa. da nga leen teel a comment dire seet. waaw ok waaw da ngay teel a dugg si ñoom wax leen dañ ma nekkoon sa affiche. waaw jàng naa fi aussi ñoom loo xam ne aussi ñoom. c'est-à-dire ñoom am na taxawaay boo xam ne boo ko amee. ñoom duñ gëm ne ñii. yow tu parles. de la philosophie locale. c'est-à-dire yow yëf local ngay def. parce que politique locale. parce que man mii politique. dox di campagne nit ñi. te loolu wax naan kii dox di ko jox mairie. lan nga si gisee loo xamante ne leer na ne lii da nga cee nga baal ma da nga cee lajj quoi. maanaam mënu ma jël raw gàddu. non lajj moom mënuma gis lajj parce que y a des gens qui ont mis beaucoup plus de moyens que moi. te génnuñ si. ok waaw kon xam nga ñoon mënu ma wax ne dañoo lajj wala lajuñu. ok yaa ngi gis. donc moo tax li la xaaw a kale kon nan la. li la xaaw a kale. bon li ma xaw a mooy li ma la expliqué ne man kii bu mu jeexee nu ko di bi élection yi jeexee toog naag sama benn grand Pape Malick. le directeur de Jaxaaw. ñuy toog di waxtaan ba benn paa pël ñëw dugg si ñuy waxtaan. mu ne paa bi na xam nga kii mu ne ko kii xam nga kii mooy Amadou Ba paa bi ne booy paa bi apprécié ne njàmbaar la nag. dégg naa ay waxam ci commune bi. nit ku gëm lu muy wax. te lu mu wax mu teg ko ci dëgg aussi. te lu mu wax yëpp njëriñ wax ju baax daal. ne ma daal mais daal leen daal moo la yàqu utal oto. mu ne la oto. waaw moo tax nga jënd oto. mu ne la daal non parce que bu mu ko waxee léegi yàgg na. te oto bi bëgg léegi. oto bi financement politique la ay politique parce que daa am écho yu ma dégg ñu ne. ak politicien moo la financé oto bi. xam nga nit ñi moom lu ne. non lu ma dégg la. waaw je sais ñu ngi dañuy dëgg rek mun nga dégg leneen sax. xam nga ñoom lu lañ koy wax. mais politicien joxuma oto bi. benn policier tamit jàpp si. benn policier dara. dërëmam dugg de. waxuma la dërëm de xam nga waxuma ñu jox la xaalis nga jënd. mais par offre ni ñu jox la. dégg offre kañ doo dugal xaalis ko. waaw buñ la offre lee xaalis kañ. buñ la offre lee oto kañ doo dugal xaalis. ok buñ la defoon maire sa dëkk. sa environnement. waaw lan nga fay def loo xam ne leer na ne lii dina tax ñu mën a faar la sa environnement fi mu nekkee. ban projet vendable nga fa mën a def pour avant dernière question. non xam nga moom quand man je mène une politique boo xam ne c'est territorial. politique territorial. exemple man sama territoire quoi. ok donc je ne prends pas seulement mon village seulement. maanaam aventure boobu toute la commune je m'adresse. waaw maa ngi ñëw xam nga ñun on a un projet politique. projet politique boo xam ne dañ ciy wax ne. fii nga dëkk bii nga xam ne suñu maam yi fi lañ juddoo. ñu juddoo fi. am fi ay doom. dañ bëgg a képp koo xam ne même boo fi bokkul. nga bëgg a ñëw dëkk fii fi nga xam ne fi lañ nekk. waaw kon kooku meilleur avenir moo koy joxe. yaa ngi gis képp koo xam nga ne jàpp nga ne moom mun na jëmale dëkk bi kanam. mu nekk doomu dëkk bi moo xam mu yàgg wala fekk si moom wala fekk si. ngeen lëkkaloo yóbbu dëkk bi mu dem kanam. waaw loolu nag moom mooy suñu. côté infrastructure lan moo la gën a soxal dernière question ci loo xam ne une fois ñu teg la à la tête de la mairie bëgg nga ko fa def. loo xam ne gis nga ne c'est fortement nécessaire quoi pour vous. c'est fortement nécessaire. côté infrastructure. peut-être suñu kii suñu yoon yi nga xam ne dañoo nekk ci carrière yi. waaw nga xam ne xale yi dañuy sàmmi. ñi aussi dañuy def jógi foofu ay fas. waaw defar ko ba képp koo xam ne boo ñëwee nga xam fi ñu war a jaar fi ñu war a jaar. ok donc comme télé bi yàlla def na am nañ télé boo xam ne. national bi waaw Diourbel Fatick. dëkk ba la jaar. donc loo si dolli tuuti rek. waaw nit ñi mën a gis seen bopp. léegi ñu dem ci question tic au tac. bul argumenté na léegi. dama lay laaj nga tontu. sa budget de campagne si mairie yi passé lan la woon. ñaata la woon. waaw bon c'était 200 ou 300. ban village nga ëppale ay voix. ban village sama village. sa village nga ëppale. Mbamane waaw. lan mooy sa fort ci politique. sama constance. sa constance. ok
kan mooy ki nga xamante ne leer na leen boo ko gisee mooy ci ndaw ñi ndawu léegi yow yaa ngi siy gis sa bopp quoi kan mooy ki nga xam ne jeunes yi nga xamante ne ñu ngi politique waaw yaa ngi gis ne diw mi ay kii yow attitude am mu ngi ci yow ñi mandal ñëpp ñoom ñëpp kan mooy sa candidat sama candidat présidentiel kan mooy sama candidat présidentiel man kay laaj naa la ba pare mais benn candidat moo gum nag non yow respecté wu logique émission bi dama la ne kan mooy sa candidat répondre na question yi mais benn candidat moo gum non mais waa Benno Bokk Yaakaar laa ko yéene waaw ok ban appel ngay lancé pour dernière question boo amee loo bëgg a wax bon appel may lancé daal mooy appel au niveau du village ñi xam ne ñun waa mouvement Amak ñun fa nekkoon ñu ngi fa élection yi di ñëw dinañ dugg si dëkk ba lépp li nga xam ne moom loolu moo taxawaay boo lañ ci am nañu yëg nañ ko xam di ñaan yàlla nag aussi xol yi nekk benn te xam ne politique moom politique la mën a tudd képp koo xam ne gis na ne ñu ngi jedd ñu ngi lay tàllal loxo nga jubbantu ñu bu dee li ñu def aussi baax na aussi ñu ko sante ko yàlla rek waaw ñaan ñëpp daal ko yëpp nekk benn au niveau départemental comme au niveau communal voilà ok c'était une satisfaction mbokk yi ñu doon seetaan ci seen télévision Jama TV boo leen xoolee makaan bi nag fii nii du siège bi mais comme ñun dañoo bëri pexe rek dañuy jàppale corona fu mu teewee rek xalaat yeeg pexe yi war a mun a tàmbali sama mbindaan bi moo fi wut muy système yi toog temps yi mooy sama mbindaan maa koy fay moom moo fi lijjanti di nuyu DG bu baax a baax malgré tey am nañ ay divergence sama mag sama xarit Njaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay yow yàlla ñu boole comme ni ma koy waxee maax yow ba France 24 sama invité bi maa ngi koy nuyu maire jëmma cuun sama yaay booy sama soppe maa ngi lay nuyu léegi man ci kër gi laa bokk taa maire jëmma cuun ak sa waa kër sa waa njaboot ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen di jox di daje ba beneen yoon di nuyu sama waa dëkk waa somb yandi ko du seen bëgg naa leen bu baax merci beaucoup à tous ba beneen rendez-vous